Initiative bi nga xamni jël ngeen ko parce que aduna mom nit ki amul ludul dinem ak ligeyam te ligey mo yor lepp lepp ngi ci ligey lepp nit ki ci lolou meuna suturlo donc bu ngeen amé sen groupement sen mbotay ngen di jokkalante ci bi sen bir ñi di jaay ñi di def li ñi def lele ci ñek ak tiaranga duñu mën def luddul encourager len bu baakha baax li ngeen def tay luuma bi ci fi ci senafo c'est vrai que man ma ngay soga gis initiative bu rafet la ñaan ngeen pour ñu len kay autoriser ngeen di ko def wer bu nek dina ci baye xel bu bax waxtan ci le payeur ñu xol nuñ ko mëna def té duñu tégg yoon bi ak aussi bo légué buñ ko défé kat ban impact lay am donc il faut aussi luñu def ñu mën ci sentu ëlëk mais na ci baye xel bu bax dans la semaine dina ci waxtan ak payeur déjà lamine sax mënou commencé waxtan ak mom ñu wax ñu yoon yu ko mëna mëna gëna mëna jaaré pour que wër bu dé bu nek ngeen mëna def lu melni parce que bu fekk da na mëna permettre ngeen gëna jaay ngeen ci am lu ngeen soxla pourquoi pas mais dañ ko tek ci yoon benen bi moy accompagnement yu ngeen di wax yi ci walum dolel pap samb bi mako wax légui possibilité amna dafa len projet parce que wutal len lu ngeen liggéey lool poseul problème mais il faut ñu encadrer len donc mom dina ko mu xol num le mëne encadrer par rapport au projet le financement du problème trouver len financement ngeen mëna liggéey parce que ku neex xama kan mo gëna neex jappalé ko xamni boko joxé mu liggéey bu liggéey xamni dafa wara dello luñ ko jox ko ko neex na jappalé donc comme woné ngeen manam pass pass bobu lé bu sobé suñu borom dañ len taxaw jappalé len ci liggéey bi da ngeen
donc tout le monde gagne gaw mom après meuna jël contact ak yeen comment vous accompagner parce que comme xamna ay bailleur xamna dal mbiru coopérer fu ngeen meuna lidianté dafa len projet accompagner len wouté len financement ngeen gëna liggé ouais mais lolu xeyna peut-être ça va prendre un temps bien défini je sais pas combien de mois xawmako mënumako wax mais bala bobu comme def ngeen manam manam ki bu melni organisation melni man sam bop dina am lo xamni dana ko jappalé dina ko tek ci loxo Lamine Ndiaye bu sobé suñu borom dana indil parce que li aussi da ngeen wara encourager ci manam détail mi ngeen ko organiser di ngeen ci encourager bax bax donc lolu amul lumay wax bien remercier té Lamine dañ leen déllu ci ci mu gëna gaaw xol est-ce que tous les mois donc format bi mën ni ko ko ne def dégen wa di encourager une initiative bi parce que aduna né da nga jël initiative faut prendre des initiatives def ko su ngeen défé par ngeen def analyser ndax lu bax amna ci wala lan mo ci yaqku ñu jëm ko rectifier tu ba bo ngoy défé nonu di ngeen gis di ngeen bu ëllëgé di ngeen def lo xamni ñëpp vraiment dañ ci gis seen bop di ngeen gërëm